الحمد لله رب العالمين. قال الحاج محمد الفاضل متبركا بمدح سميه الحاج محمد الفاضل: بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله القائل: وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. والصلاة والسلام على النبي العادل سيدنا محمد بآله وصحبه الأفاضل، وبعد. رفعت لله خلامي ومداد لسب تجارة الإله السداد. رفعت لله خلامي ومداد لسب تجارة الإله السداد. شيخ شريف علم السودان بحر العلوم عابد الرحمن الحاج فضل الله لا في جوبه نجل الخديم كاشف الكروب كوسش نينان لفين في الدنيا بحفصش دمبنا خيتي ميا دار السلام لفين ñaani Tuuba nit ak juróom ñaar ci rajab la booba di aljuma bambane bun ko nampal na woor ba ngoon te bun ko jox toqental fukki fan ak benn rakkaati gàmmu talaata mbër ma gonte Tuuba yemmu ne takkusaani soob la mbar ma soonu ne cel mel ne dafa yëg ab coono ndekete boo malaayikur rahmaani ñëw nañ fa jël ruuga mu dem jinaani. Sëriñ Suhaybu Mbàkke moo ko ñaanal guddik àllarba xuru yaa ko yaatal bisab tuddam la Bàmba noon alhaaji moom dana xaj Makka tabax jumaa ji naka mu tay fataha baabal hajji ca Samsashin Bàmba mbërëm du lajji. Cheikh Anta baay tex baak Alaaji Mbàkke la andaloon yal nan ko yeexa fekki. Cheikh Anta baay tex baak Alaaji Mbàkke la andaloon yal nan ko yeexa fekki. bi cheikhina wahibil maxdumi salla alayhi illahu bit takrimi. Cheikh Bamba moo ka dalaloon qur'ana jébbal ko Maam Cerno walaahu baana. Cheikh Abdourahman mbër ma moo ko jàngal bam watu alxuraan ne leen ma jéngul. Sëriñ Mamar Jaara ko tuural xad wafa Bamba defar ko dox na mar watak safa. Alhaaji Mbàkke buuso may ni jaayam jaar na fa ak yeneeni gaay fulaayam. dem na fi Gànnaar dellu dem Jolof Njaay dem Jurbelin gës Bamba moo tanum Njaay. bintu bunu watiya bil iraada lakum la wax jënde ko xarxalaada. bintu bunu watiya bil iraada lakum la wax jënde ko xarxalaada. laxas na ñetti weer di jàng Bamba ca lampu Sëñ Moodu Xadeey santamba. bind na fa kaamil gise kaabal ba mu wan ko mbir ya ajaban xaalam ba. mbir ya fa xew ma neesu ko wayaale yaa xun na yu fanna ma neel saalaali. mbir ya fa xew ma neesu ko wayaale yaa xun na yu fanna ma neel saalaali. ca Xasashin la door tabax jumaa ji ànd ak murid yaak Cheikh ya ngir sunu waaji ak rakam baay tax ya ak bokkam ya ñépp taxaw ne Mustafa cërëm ya. ba jëf sa sin jumaa ji mat ñu julli réew mépp teew mu jiite leer gay jolli. Daarul Maarif lañu dal di ubbi ca jëf sa sin xam-xam bi daldi
tabbi alim ja sëñ As Jaxateeg sëriñ Daam la fa dëhël ñuy xamle os maanaam nekkam alim ja sëñ As Jaxateeg sëriñ Daam la fa dëhël ñuy xamle os maanaam nekkam ñeent fukki kaamil la bindal Cheikh Bamba wooteel ko màggal gete na laa xuuba lii ñeel ko an ni ndoxtali tabax juma xaj umra jeex ci Bamba faw xana jama sëñ Jiili moo ma ko xibaar ne baayam moo ko wax bogo kulim ne maalum kaare ay yabam ku yebbi dooyab tërëg xaraf maas ga mbiram dafay jub gis naa ci bopp weer la ko bind dal sas la woon ca nin ndimul ne waaji day sas nit ak juróom ñettay atam ya booba yi gaaya jar di roy ba ñibbi Tuuba nit ak juróom ñettay atam ya booba yi gaaya jar di roy ba ñibbi Tuuba ne woon na muñ suuf ab sëriñ Cheikh Bamba taalube Cheikh Ibra Kiley idol ba ne woon na muñ suuf ab sëriñ Cheikh Bamba taalube Cheikh Ibra Kiley idol ba ko Bamba jur mu faf ko def ni boppam tudde ko doom wuuf Cheikh ya moo bari ndam bayta ya di waaye Marok waa réew mi ngëb yoon wi neel ardo mu yokku meew mi bayta ya di waayam Marok waa réew mi ngëb yoon wi neel ardo mu yokku meew mi lim yóbbu ciw nit ngir ga jàngi xam-xam ca biti réew ñaaj ma ne su ko xam lim yóbbu ciw nit ngir ga jàngi xam-xam ca biti réew ñaaj ma ne su ko xam bul jéema lim daaroom ya fil azmani ak ñim defal aw yiw la dal ixwaani taxawlu na ala nabi xayri ibaad salaatu baaqin xat tajid li bisadaat taxawlu na ala nabi xayri ibaad salaatu baaqin xat tajid li bisadaat amin ya rabbal alamin كتبها الناظم الحاج محمد الفاضل سي ابن الشيخ محمد قديم الشيخ مالك باسم سي كتاب الخديم الطوبوي الحمد لله رب العالمين.